maanaam ñu ngi nekk présentement nii ci école Insa Coulibaly mooy école boo xam ne bi ni presque les 99% des membres de l'ASAMEN fii la ñu jàngee te yàlla def aussi presque suñuy activités yi ci gën am doole fii lañ koy defee ci école bi loolu moo waroon ba samedi bi passé le 25 dañ doon def assemblée générale ci biir assemblée générale boobu ñu doon def on a eu la visite surprise de ki ñuy wax monsieur Mayoro Faye waaw di responsable PDS fii ci Saint-Louis aussi di président benn coalition. donc li tax ñu tudd ko parce que dafa ñëw par surprise ci suñu assemblée générale bi mu ñëwee nee na moom ci boppam ay parolam laay répété bi mu ñëwee nee na dafa doon ñëw Ndiolofène doon jaale si bi mu ñëwee di jaale si comme à l'accoutumée bu ñëwee Ndiolofène day dem seeti ay mbokkam yu fi nekk parce que turandoom Ndiolofène la dëkk. léegi bi mu fa ñëwee ki mu doon seeti fekk ko fa ñu ni ko mi ngi ci école bi ci assemblée bi mu continuer ñëw fekk ñu fii ci assemblée bi bi mu ñëwee comme sama camarade bi li mu ko doon waxee léegi ci teraanga doomu Ndar recevoir nañ ko dalal nañ ko jox nañ ko mu wax sunu président aussi wax na ak moom présenté na ko sunu ay photo activité et tout donc ñu kontaan ku nekk daal jégale fa ñu def assemblée boo xam ne bi ni sant nañ ci yàlla dugg ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabil alamin donc malheureusement suñu surprise moom moo di que démb ñu interpellé ñu wax ñu ni ñu lii kat am na ci page Facebook bu Mayoro Faye moom mooy loo xam ne lii nii wane na fi mu toogoon ci bureau bi fi ñu ko recevoir oon ñu gis fa ay nit ñoo xam ne yàlla def na ni sax bokk ñoo PDS dara bokk ñoo benn parti wala am na daal fu nu bokk. comme mobilisation d'ailleurs li mu wax ci page Facebook am mooy loolu. que la population de Ndiolofène répondre nañ ko en masse alors que invité du ma wax sax invité visite surprise la woon. donc mu nekk loo xam ne lii nii taxawul amul pour respecter sama ay wax du lu taxaw ci fenn. ba pare boole ci mu yokk ci ni d'accord nañu ànd ak moom ba ci élection mairie amul kenn ku wax loolu amul kenn ku gisanteeg moom amul kenn ku toog ak moom ba di retenir dara ak moom. donc mu nekk affaire boo xam bi ni naqadi nañu trop te bu nu amoon lu nu gënal moom moo di que photo suñu jigéen yooyu ñu dugal ci biir ak ñun suñu bopp ñëpp ñu génne ko mu retiré ko ci page am bu dee moo ko dugal bu dee responsable communication moo ko dugal nan ñu ko dindil. ba pare voilà ñu bëgg aussi mu présenter ñu ay excuses parce que dafa taxal suñu der xaw na salteel suñu doxin te vraiment bu doon suñu sago mu baluñu quoi. Les raisons sont très simples. C'est une raison qui est très simple, c'est d'expliquer et de prouver à la face du monde qu'il y a eu un intrus qui a voulu déformer les propos de l'ASAMEN. Et ça, c'est à l'occasion d'une assemblée générale qui a été organisée par les membres de l'ASAMEN. Et M. Mayoro Faye, dont il est question, en fait, est venu assister à cette assemblée générale, en fait, pas en tant qu'invité, mais je dirais en tant qu'intrus, parce que justement, il était venu à l'occasion faire un tour dans le quartier de Ndiolofène, où il a des parents. Et par ricochet, il est venu à notre assemblée générale. Et par politesse, il a été accueilli par les membres de l'association. Et il a parlé au nom, comme tout politicien, du Parti démocratique sénégalais pour féliciter en fait une action de jeunes dans le quartier, qui est une action noble qui consiste à développer notre quartier à la base. Donc une auto-organisation et un autodéveloppement. Donc il a félicité l'ensemble des jeunes qui ont eu à organiser cette assemblée générale. Et sur ce, on l'a félicité aussi d'être venu et d'avoir apporté son soutien à ces jeunes. Mais nous avons été désagréablement surpris quand, dans les réseaux sociaux, M. Mayoro Faye est intervenu pour dire que non seulement il était venu à une organisation féminine qui se tenait à l'école Insa Coulibaly, ce qui n'est pas vrai, ce n'est pas une organisation de femmes, mais c'est une organisation de l'ensemble des populations de Ndiolofène. Donc y compris les hommes, les vieux, les jeunes, les femmes, etc. Et sur ce, nous trouvons que ça a été quelque peu malhonnête de sa part. Et surtout quand il va continuer dans la même lancée en disant qu'il a organisé lui-même une manifestation en disant que les gens ont répondu massivement à son appel, ce qui n'est pas vrai parce qu'il n'était organisateur de rien du tout. C'est nous qui avions organisé
et il est venu en tant qu'intrus. Et nous, par politesse, nous avons bien voulu l'accueillir et il a parlé. Et en parlant, il a félicité l'ensemble des jeunes du quartier. Mais après, ce qui est apparu sur les réseaux sociaux est l'exact opposé des propos qu'il a tenus dans l'enceinte de l'école Insa Coulibaly. Ce que nous regrettons. Et c'est un démenti que nous apportons pour dire qu'il n'en est absolument rien. Nous étions là pour organiser une assemblée générale et c'est par politesse qu'il a été accueilli par notre organisation. Et nous prions M. Mayoro Faye de retirer son propos que nous trouvons extrêmement grave. Notre association est apolitique, fondamentalement apolitique. On n'est pas lié sur aucune base, ni confrérique, ni politique. C'est une association qui regroupe l'ensemble des populations de Ndiolofène pour un développement et pour des loisirs sains.